dalal ak jàmm ci sunu seen YouTube Moustahine 46 seen bi lay xamal àdduna ngir nga mën a muñ naqar yi ba bis bi ngay dajeek bànneex yi. bul fàtte abonné wu ci compte bi te nga like vidéo bi dina tax compte bi am doole trop. Baara borom ñaari tur yi génn àdduna Kaolack coow li mooy que ni waruñu ko woon a taal wala waroon nañ ko taal yenn nit ñi d'accord que ni war nañ ko taal ñenn ñi bañ ne waruñu ko woon taal ginnaaw bi nga xam ne buñ ko yóbbee ci armeelu jullit yi duñu nangu ñu suul ko fa ndax borom ñaari tur la. ku taxaw ne waruñu ko woon a taal ndax di nga nangu ñu suul ko seen digg kër ñenn ñi neenam jaamu yàlla yi na leen bàyyi ak yàlla xisaabal leen boppam waaye kenn waru leen a taal waaye ku bàyyi ak yenn ci jaamu yàlla yi ak seen borom ndax bu leen seen borom di mbugal du ci nar a boole askanu lëmb wala mu boole ci koo xam ne si ni yoonam nekku ci ndax yàlla kat am mbugalam du ko yamale ci rek ci ku ko tooñ ba ci ki doon seetaan sax mbugalum yàlla day wàcc ci kawam. jamono ngi ñëw toog ak góor jigéen xam ni kii góor jigéen la du doon dara ci kanamu sénégalais yi yenn saa yi ci yenn ci sénégalais yi nga leen di tuumaat ak góor jigéen ñu di ko weddi que ni doonuñu ko te jëflante bu rek tax bi ñu jëflante góor jigéen yi doo xàmmee ba xam ñoom ay borom ñaari tur lan wala duñ ay góor jigéen ci seeni live ci internet bi ci waxtaan bi ni waxtaan maanaam ci télé yi bay mayante xaalis. góor jigéen alag na aw askan bàkkaar bi gën a bon góor jigéen ci la bokk sénégalais nag day jël bàkkaar bi gën a rëy bi yàlla gën a bañ mu mottalee ko yërmandee xolom day jël bàkkaar bi di ko woyofal ba far dutul doon lu araam. yaakaar naa ni seeni njaboot yii di mujjee ñëw góor jigéen du dara ci ñoom. sénégalais mooy xam li ko yàlla tere mu ne jaam kese la mooy xam li ko yàlla di xuppe mu ne yàlla ku bëri yërmande la mooy xam li ko yàlla digal daane na ko mata di laa. bul fàtte abonné wu suñu compte bi compte la boo xam ne si nii lu am solo rek moo fi daw bul fàtte tamit like vidéo bi Moustahine 46